jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalib yi jàkkaarloog ñun ci seen télévision Touba TV ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci reportage bi dégg ngeen sànq sëñ Mamor Mbaye ni mu leeralee li nga xamante ni mooy waxtaan bi waaye ginnaaw bi nga xamee ni bàyyi ko woon foofu ñu ngi jaar fii nag ci caaro yi wala mën nañ ñi Pikine ba jàll caaro yi fekk si fi suñu waajur wi Baye Laye Ndiaye mi nga xam ni daa bokkoon ci mag ñi. àndoon ak Baye Gora Seck ak mboolem taalibe yi nekk fii doon ko walla ji Serigne Faye doon leen jàppale ci liggéeyu Serigne Touba bi ba tey ji ñu jël Pikine gépp ak li ko war teg ko ci loxoom loola nag mooy nekk ci teen bi ba baag fekk la fi muy waajur di magum taalibe di lépp ñu ñëw fekk si ko fi ginnaaw dañ koy bàyyi nag ginnaaw bi nga xamee ne jàkkaarloo nag mbokk julliti rek mu nuyoonteeg ñoom saafoonteeg ñoom laaj ko nag nu mu jullee julli gi ak ren nan lañ ko defee ci fii ci Caaroy ak Pikine nga xam ne fii la Baye Gora nekkoon bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. saddi lisaani nawir jinaani safi amaani wasit baraay. bokki julli yi bokki taalibe yi bokki Sénégal ak Pikine ak li ko wër ñoo ngi di nuyu te di leen balu àq te leen jaajëfal ci bis bu tedd bii nu bàyyeekoo ak weer bu tedd bii nga xam ne moom lañu def liggéey bu mag boobu ba mu yegg ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci turu xalifa général des mourides ndax moom lislaam rek a ko ñor jërëjëf sëñ Moustapha li nga laaj mat naa laaj den ci wax li nga xam ne fi la sun xam-xam toll ndax julli gi day julli nañu ko ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha yebal na imam bi nga xam ne moo daan jóge Touba di Serigne Saliou Sylla mu jiite julli gi ci Pikine kër Sëñ Touba gi ci Pikine barab yi nekk ci Pikine yépp it ak caaro yak Géejawaay ak Yëmbal ni nga xam ne la ko sëriñ bi santaane bala ñoo julli it génn nañ sàkkaatu bi muy muddum koor mbooloo mi daje jàngi xasida imaam bi julli wax leen ci fi jamono toll ak santaane sëriñ Tuubaa bi julli gi daal noonu la ñu ko jullee bi nu jullee it saa borom dogal na Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa ma neen defaral plan juma ak daaray xam-xam indil ma ko fii defar nañ plan bi bokk nañ ci waxtaan nañ ci ak taalibe yi ba ñépp yëg ko nu ne leen nag digal moom sax muy jóge rek lay jóge waaw noonu la ñu jullee. noonu ngeen jullee. waaw. yaakaar naa ni loolu am na solo waaye dégg ngeen tamit message bi nga xam ne sëñ bi. joxe na ko. muy jàmm. maanaam booloo nekk benn. am jàmm ndax wax nañ ni jàmm moom sëñ bi wax na ne xamut lu ko gën àdduna ak alaaxira gën a ñu jëm. wallaahi. jàmm jooju nga xam ne moom ngeen di dund fii ci Pikine. lan nga ci am comme loo mën a wax ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog yow. jàmm ji nag noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér ndax ni mu ko santaane dund nañ ko te dégg nañu ko dafa séene wéy ci ndigalam boo ñëwee ci jullikaay bi ñu doon jullee bari na ay doomu aadama yoo xam ne ay pël lañu ñenn ñi di ay bambara ñenn ñi di nation yoo xam ne ay wolof ak lépp séq ak ñoom jàmm bokk ak ñoom diine ji te wéy ci nasu ci ndigal sëriñ bi moo waral loola mën a am fii daal amul ñii dañoo julli fee ñii julli fii ñëpp a bokk àndandoo nasu di génn buum àndandoo rek di déglu ndigal sëriñ Tuubaa sëriñ Mountakha waaw tabaarkalla. yan kàddu ngay tàggatoo kon. waaw tàggatoo may tàggatoo de mooy noo ngi soññ sunu bopp di soññ bokki taalibe yi te xam ne ndigal sëriñ bi bu ñëwee
fexeel ba ndigal loola nga daane ko di xaar leneen ndigal moo tax nag sëriñ bi ab santaane bokkut ak lu mu santaanewul nan ci bokk nekk ci ndigal sëriñ bi te di ko déglu te bañ koo booleeg dara noo ngi sant nag Touba TV ci turu Alaaji Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy kilifa gi ak équipe bi nga xam ne mooy Cheikh Balla Samba ku jiite ak Moustapha Kane ak Mamor Mbaye ba ci ñaay fay cameraman noo ngi leen di sant leen gërëm ndax gis nañu fu lislaam soxlaa ngeen jóg di dundal diine ji te lislaam kat dañu koy def waaye dañ koy wax dañu koy def waaye dañu koy wax ba ngeen ko dee tàmbali ubbi rajo bi ak télé bi ba tey lépp a ngi dox fu ñu bëgg mu yegg fa bitim réew ak bépp gox bu gënoon a sori ci réew mi jot nañ ci te lislaam jottali la yonent bi ba mu fi jógee ba tey jottali rek a fi ne kon jàpp ngeen fu wér yal na yàlla kàttanal leen sàmm leen dooleel leen barke Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf